ana ban saaba moo saaba bi nga xam ne ñu ngi koy tuddee zul janaaxayni borom ñaari laafu malaaka yi. ana ban saaba mooy saaba bi nga xam ne moom lañ dagoon ñaari loxo yi si xare ba dagg ñaari tànkam allahu akbar mu téewoon drapeau ba tee boo xam ni subhanallah tee bu yéeme tee ko si ñaari loxom ñi dagg ko mu tee ko si tànkam ñi dagg ko mu poñe mbaggam mu poñe dënnam bi tee drapeau bi si loolu ñi daal di daggate yaramam rey ko rey nit mbokk yi ba noonu ñoom Seydina Abubakar ñoom Seydina Omar ñoom Seydina Ali kenn demutoon yontu saasam yenn saaba rek la yónni woon bi nga xamee ne dem nañ ba si xare bi ki nga xam ne moom la yontu saasam waxoon mu njëkk tee drapeau bi ñii xare si benn xare bu métti lool sax xare bu métti lool ba ñuy xare ba yàgg rek saaba boobu daal di faatu si biir xare bi ñu daal di koy rey si la Jaafar bun Abi Taalib daal di dawee jël drapeau bi avant moo wat ndeysaan bi nga xamee ne jël na ko commencé di xeex ànd ak xadar bu rëy bëggutoon lenn lu dul fekk si mbokkam boobu nga xam ne dañ koo rey si biir xare bi mu téye drapeau bi ñuy xeex bu métti sax ñuy xeex bu métti lool bi nga xamee ne xeex nañ ba yàgg yéefar yi daal di dagg loxo bi nga xamee ne demin nañ jullit ñi si leen daal di daggee ay loxoom ndeysaan loxo yi nga xam ne si la téewoon drapeau bi Jaafar ñi dagg loxo bi benn loxo bi mu bañ rek drapeau wadd mu téye ko tànkam ñi dagg tànk yi allahu akbar ñi ñoo bon mu ne du bàyyi mu sedd mu jël drapeau bi poñe dënnam bi ngir téye kii bi drapeau bi ngir bañ rek mu wat ñi daal di daggate yaramam bi subhanallah rey ko rey yu métti jam ko ay fett yu bëree bëri mbokk mi rey bu ñaaw sax bi loolu amee loxo yàlla may nag lim mayul benn malaaka mooy ñaari loxom yooyu mu ñàkk si biir xare bi la ko yàlla wecceel ñaari laaf yoo xam ni comme laafu malaayka yi ñaari laaf yoo xam ni dafay moom ak laafu malaayka yi benn la moom la yor ci biir aljanna moom lay naawee moo tax loolu moom rek la ko saaba si yàlla moom rek la ko may si saaba mbokk mi wallahi saaba ñu jar a jàng seen histoire te ñu jar a royu ñoo nekk noonu amuñ ñu leen gën amuñ ñu mel ni ñoom wallahi saaba lu leen islam jaraloon lu si gën a ndaw mooy joxe seen bakkan ku nekk rek da ngay jaay sa morom man maa la gën a yàkkamte dem aljana ndax xam nañu buñ dee aljana lañ jëm moo tax yéen saasam taggoon nañ si hadis bi mu ne ñun ñii nii amul kenn koo xam ni mën na saraxem wala mën na baax ba raw saaba yi bu ma laloo ko si anam bu yéeme boo xam ni nit ki si boppam day xam ne moom mënul jot malaaka yi mooy lan dana kenn si yéen bu saraxewoon lu toll ni or montagne or maanaam saaba yi sarax benn loxo rek benn saaba sarax benn loxo saaba boobu lu mu saraxe mooy ëpp foofu yow li nga sarax bi maanaam daal saaba yi kenn mënu leen jot wallahi ñu yàlla fayal ñu ne kenn ñoom saaba yi kenn ñoom radiyallahu anhum yàlla gërëm leen te gërëm loo ñu yàlla na yàlla def ñu gërëm ñu nit yàlla nañu yàlla may ñu mel ni ñoom islam jërë ñu lépp